fay naa leen maa ngi nuyu seen téléspectatrices yëpp ak seen téléspectateurs yi di leen wax ne ñu ngi leen di dalal jàmm fii ci Golf Sud. waaw Amadou Ba day mooy nit ku baax la, nit ku am xam-xam, nit ku dal la, nit ku teey, nit ku bëgg boppam, ku bëgg askan wi loolu moom mun naa ko wax ci moom. ku xam it Sénégal ku xam Sénégal it yàgg ak président ndax PSE bi moom la fekk mu nekk ministre des finances kon PSE bi yëpp yi nga gis ñu def yëpp pont yeex tali yeex yooyu yëpp ca ña ko concevoir ci PSE bi la bokk. waa xam nga président bu ñëw ak li ngay ñëwee xam nga président Macky bi muy ñëw xalaatuñu woon ne lii dina ko def parce que ñun mosuñ toog xalaat Sénégal ne dinañ am TER wala BRT kenn xalaatul woon autopont yi ñu am pont bi ñu am ci croisement Case bi wala Faysal damay wax li nga xam ne moo jëm si Guédiawaye te ñu ngi pare am ne day ñëw ci VDN 3 bi ci Malibu kon di indi loolu dina indi leneen te ki mu bokkaloon di ko liggéey nekk fi mu ne dama la koy paas leng yi kooku dina yeggali non seulement dina yeggali li fi président Macky bàyyi waaye dina indi beneen conception pour gën a avancer le Sénégal parce que Sénégal toll na foo xam ne léegi dem rek pousse mu dem rek moo ci des. waa danger bi mooy ku xamul da ngay jàngi est-ce que ñun amati nañu jot Sénégal fi mu toll tey am na jot di toog di xaar kuy jàng pour xam fi ñu féete tey Sénégal ki mu soxla mooy fekk fi baar bi toll mu gën ko yéegal mais ki nga xam ne dafay ñëw xool lan moo tax baar bi yegg fee naan day gëstuwaat pour xool kooku daf ñuy delloo ginnaaw donc li ñu soxla tey ji mooy ku xam koo xam ne bu ñëwee rek day puusaat escalier bi mu gën a yéeg. waaw négligence laa ko tuddee rek parce que boo jógee beneen da ngay nekk président de la république war nga xool li nga xam ne yëpp moom nga soxla pour sa candidature viable bii nag xam naa ne xëy na lu ko échappé la wala xam nga administration dafa yéex dama yaakaar ne xëy na demandé na ko lu yàgg France de temps administration yi dem ak dikk mu yéex mais c'est dommage parce que li gënoon a metti baal nañ ko li gënoon a metti mooy milliards yi nga xam ne dañ ne woon da koy fay li gënoon a metti mooy condamnation bi ñu ko defoon yooyu yëpp ñu bàyyi ko mais yàlla moo ne du bokk donc lu tuuti loolu muy nationalité bi ñëw téye ko du indi jafe-jafe parce que amoon nañu année boo xam ne amoon nañu 47 candidats am na année bu ñu am 47 kon tey ñu ngi ci 20 xam naa ne xamaguma lu ñuy décider mais ba ñu amee 47 dañ ne woon ki ngay woteel yaa ko xam mais jël yeneen ñeent boole ci muy juróom bu ko defee kenn du xam ki ngay voteel boo jëlee parce que mënoo voilà stratégie boobu lañ tegoon xaw ma nag bi yoon yaakaar nañ ni tegaat loolu parce que loolu rek moo ñu ci mën a génnee parce que su fekkee da ngay bëgg a jël 20 kenn ku def noonu defe naa ne minuit dina jot te duñ pare donc stratégie ba ñu jëloon nga xam ne da ngay jël ki ngay voteel yaa ko xam nga jël ko jël yeneen 4 bu ko defee ñu toog duñu xam kan nga voteel nga dem ci isoloir la ka nga soxla nga def ko sa enveloppe ñëw voté defe naa ne xaw ma du ñuy jël nag ndax bokk ma ci kii bi mais loolu daal nekkoon na stratégie bu baax waa xam nga conseil constitutionnel nag lu mu wax keneen amu ci baat kon ñoom bu ñu nee war na bokk dañ koy nangu rek ndogalu yàlla dañ koy nangu même su fekkee ne ñun dañu xalaat xam nga ñun duñuy ay spécialiste droit dañuy lire français rek comprendre ne lii la mun a demee wala ñu gis situation ni mais ñi nga xam ne ñoom ñooy lire droit wax ne war na bokk kon loolu ñun dañ koy nangu amuñ ci pexe la justice la loi est au-dessus de tout le monde loi moo boot ñëpp donc bu nee lii la surtout conséquence bu nee lii la kenn amatul loo ci wax lu doon ànd ci pourtant ñu ngi ci de démb léegi nii ñu ngi réunion ne xanaa kenn daf ñu déggul rek parce que génn jotagul mais ñu ngi liggéey ñu ngi waxtaan gis nga xale yi léegi dañ doon waxtaan pour xool ñi nekk suñuy représentant ci bureau de vote donc Aliou Sall suñu coordinateur mu ngi liggéey démb réunion nañu amaat nañu yeneen réunion ñi ñu def sànq ba tey maa ngi wax ak moom téléphone donc ñu ngi ci liggéey bi incha allah. waaw xam nga parti moo demee noonu Benno Bokk Yaakaar 300 parti la te yow boo jëlee benn parti ma jël rek sama parti socialiste ñuy frustré dafa bare kër gi nga nekk yow journaliste nga yore sa jabar ak say doom am na ñu lay mere parce que ni ñu bëggee nga doxale ko wala li ñu bëgg nga joxoo leen ko te xamuñu ndax mun nga ko wala munoo ko waxatuma laa nag foo xam ne 300 partis yoo xam ne ku nekk da nga jóge ci benn horizon foog mu am ñu frustré mais nag tey jii frustration yooyu dañ ko teg ci ginnaaw parce que benn objectif la ñu mooy may fel Amadou waaw frustration bi ngay wax ci population yi man gisuma frustration bu fi war a am xanaa politicien rek mooy
damay jël exemple ñun bi Ablaye Wade defar pont bi nekk pompier suñu mel noonu Ablaye Wade da nga defar pont ma ne dimbaleen ma toboggan lay defar rek pour xale yi foofu bi muy defar statue boobu ci Ngor bu ñu ne mu ngay defar ma ne xërëm yi la de xërëm yi la donc opposition moo mel noonu du wax lu baax day créer pour day créer ay wax rek pour yàq mais tey jii ñun li may wax waa Géejawaay di ko wax waa Sénégal yëpp Benno Bokk Yaakaar yëpp mooy ñun bu ñu sudewoo nekk benn kenn attanuñu bu ñu sudewoo nekk benn kenn attanuñu te yaakaar naa ne machine bu yëngoo dinañ xam ne kenn attanuñu ah Géejawaay li mu gis boppam ci Macky Sall bare na Géejawaay normalement kenn war a fi yeewu te ànduloo ak Macky Sall ndax man affecté dañ ma fi 72 boobu mosquée kii bi grande mosquée bi tudd Thierno Souleymane Baal boobu première pierre lañ tegoon 72 Macky Sall moo ñëw yeggali amandaam la ñu amee université UVS ci mandaam la ñu amee maison des associations ci mandaam lañ ñu tabaxalee nii ci VDN bi tribunal boo xam ne inauguré buñ ko sax ci mandaam la ñu amee VDN 3 bi Malibu ak yooyu yëpp ci mandaam lañ ko amee ci mandaam la ñu amee BRT bi ñuy tiitaroo ci mandaam la ñu amee tali yi donc li ñu am ci mandaam bare na ci mandaam la ñu amee PUDC gis ngeen bu tawaan diggante unité 1 mosquée ba unité 2 ba jëm unité 6 da nga daan gis bés bu nañ jël boobu maay maire lu ne lañ ma daan yekk parce que foog nañ ne inondation yi fa nekk man war naa ko mën a faj mais tey jii état ñëw na ak PUDC ak Promoville plutôt defar ko ba nga xam ne bu tawatee ndox du taa xam nga amoon na fi taa yaa ngi fi woon cité douane metti lool tey jii mu ngi nii bu tawee dootuñu gisati ndox fii ci buntu police bi bu tawaan kenn du fa jaar côté boobu nga nekk bu tawaan kenn du fa jaar defar nañ ko ba dootul donc li fi Macky Sall def bare na li mu fi def bare na lool Géejawaay moom sant yàlla rek moo ñu war waaw man de dama ko dégg ci rajo bi ni ñëpp mais comme adjointam laa ma woo ko téléphone laaj ko nu mu demee mu expliqué ma mais mënuma ci wax lu bare parce que kilifa di ko netti du dëgg kenn du wax kilifa di ko netti mais ba ma ko déggee aussitôt dama jël sama téléphone laaj ko ne ko lii may dégg nu mu demee mu expliqué li mu may expliqué ma téye ci en attendant ñun conseil yi ñu daje waxtaan xool nu ñuy def ah foog mu leer kay toll nañu foo xam ne foog mu leer xaalis bu génn ci keesu trésor ki ko génnee ngi nii ku ko jox kii moo ko jox foog ñu wax dans quelle mesure la ko joxe dans quelle mesure la ko lekkee dans quelle mesure la ko trésor joxe yooyu yëpp foog ñu xam ko foofu nëbb mënu faa am parce que mandat bu mairie def jox ko trésor fay la ko yow loolu moom réer mënu fa am déedéet waaw loolu laa dégg dañ ne am na lu mu commencé joxe mais nag li ma la wax rek comme dajeeguñu mënuma ñit booy wax kilifa da ngay wax lu la wow waaw di leen nuyu di leen gërëm di leen sant rek waa Géejawaay rawatina nag golf bi nga xam ne fi laa dëkk di leen nuyu wax dëgg yàlla golf nit ñu baax ñoo fi dëkk nit ñu civilisé ñoo fi dëkk te koñ yi dañ leen tracé bu baax ñun dañoo am chance lotissement bu baax di wax nag ne ah politicien de boo ko fekkee këram nag di ko laaj foog mu wax la damay campagne Amadou Ba laa àndal ma bëgg nag waa golf jàppale ma ci Amadou Ba na nga fexe nag waa golf la unité 6 la dëkk ñu xam ko bu yàgg plus de 30 ans mu dëkk fi te lu baax rek lañ ko xamal man dama nekk député mu nekk ministre te bu ñëwee assemblée waa opposition dal ko ba doyal su waree tontu du jaar sax ca ne loolu wax dossier ba ko fa indi ci loolu lay wax dem yoonam donc am na yar am na teggin xam na li muy wax xam na li muy def kon kooku jàppale ko surtout nekk na directeur impôt nekk directeur général impôt et domaine nga xam ne kon suuf si ci Sénégal yëpp xam na nu mu demee ñu def ko ministre des finances donc te ministre des finances moo ëmb lépp lu nekk ci Sénégal parce que lépp lu ñu fiy génne foog mu jaar si moom kon xam na lépp loo xam ne mooy problème mu koom bu Sénégal ñu jëlee def ko ministre des affaires étrangères donc mu am lu mu am ci bitim réew suñuy dëkkandoo ak organismes yi nga xam ne ñoo ñu mën a jàppale ñu jógee fa def ko premier ministre kon moom jàll na ci ay ndomb tànk yu bare yu ko permettre mu xam Sénégal ki xam Sénégal nag boo ko joxee Sénégal pour mu diriger ko defe naa ne dina baax moo tax ñu am yaakaar ci moom di ko jàppale di wax na nag waa golf nañ ko jàppale loxo ñëpp ñu ñëw jàpp ci wax ne man day wax dëgg yàlla maay seen ancienne maire def naa fee
12 ans nekk maire def naa fi 10 ans nekk adjoint au maire kon yàgg naa fi te fi laa dëkk it moom kër Pauline kon fi laa dëkk du ma kuy fanaan feneen fu ma munti dem it bu guddee ma fanaan si fii kon nag am naa droit tàllal na loxo ñu jàppale ma ndax Amadou Ba falu Amadou bu faloo du man la falu ndax sama wàllu wéy na ñoom xale yi la falu kon xale yi nañ si jàpp balaa ngay seeti ji koo xam ne musul jiite dara ki mus a jiite xam nga jàppale kooku bu jiitoo mun laa yóbbu. ma nekk 5e président du Sénégal. xam ne ñun ñu nekk ci sage yi toog di ko coordonner.